yàlla moomu lu ne da koy wutal ay sabab ñàkk taw bokk na ca rek sàggane jaamu yàlla bokk na ca xol yu dox jëm ci xumaag wow koŋ ba duñ dégg waaraate duñ settantal kéemaani suñu borom yi duñ settantal kattanam ak coobareem ba far xol ya xumaag am na alfurqaan di wax ne ba kalla bal raana ala qulubi ma kaanu yaksibuun ba ca topp mooy dëgg-dëgg gëm yàlla dëgg ak ragal yàlla dëgg it dañ koo ñàkkal fayda ba kenn ku nekk mooy tànn la ko ca soob la ca des mu sànni rawatina nag wan gannaaw waxtu yi juróom ak génne asaka moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boole na ko ci yi nga xam ne day fonk ko day tax naataange ba yaatu sax fi ñàkk ko fonk day tax bekkoor sax fi ba faw yenn insha Allah musal am na xadis bi muy wax ne li feeg nit ñi seetuñu seeni jëflante al mikyal wal misaan mooy jëflante rek bu mën a doon nee na feeg seetuñu ko kenn ku ci nekk di ca dox lam ca war a dox bu ñu ko deful rek nañ séentu ñàkk gu leen di yoot goo xam ne amul kenn ku leen ko mën a tegal ku dul yàlla ñaareel ba it dana leen boole ak boroom doole joo xam ne mënu koo jaar ci suuf mënu koo jaar ci kaw fu ko neexe mën naa teg tànkam ci saw yoon gàllankoor la nee na yàlla dafa ñu koy nattoo daf mën nañoo nattoo boroom doole jooju nga xam ne jaboot lay doon joo xam ne daal du jéggal mag du jéggal ndaw tëddeewul njaaxaanaay it teg ca ne bu ngeen génneetul asaka jërutu ngeen di séentu ab taw bi ngeen di gis akus néew bu leen yaakaar ni yéen a tax waaye ci barkeb jur gi ngeen koy amee bàyyi ma yàlla yi nga xam ne ñax kese lay mën a dundal lam yanqus qawmun almikyaala walmizaana illa uxidu bissinin wa shiddati almathuna wa jawri sultaani alayhim sultaan sax la wax jawri sultaan buur bu jenk buur boo xam ne du tëddee njaaxaanaay ci njabootam ku ko neex mu fat la ku ko neex mu foddiku la waaye walam yamnau zakata amwalihim illa muniu alqatra min alsama walawla albahaimu lam yumtaru waaye bokk na ci lii tax du tawit wan gannaaw gi nit ñi wan gannaaw tuub ak jégglu dëkk tuub ba noppi dëkk jégglu tuub jëkkay dégglu nag moom moo ci gën a rëy sax moom ana fu cay dugal nit ñi moo ñu dem ba rafet njort rek ne moom li muy def lépp baax na wala ki mu ko siqal daal nay def li mu bëgg a def rek ba ca kanam a kanam ndax àggagul fenn gone la tey doxoog ndawam rek saa bu demee ba am at yi mag ñi am mu wàññiku tuub yàlla jégal ko lu yomb la demewut noonu nag nit saa bu demee ba gekk ci sàkkat wi wala miir bi ñu xam léegi mu xam ne foofu du aw yoon dafa war a wàññiku te bañ a geesuwaat te yokk ay jéegoom ndax bari na lu ko raw moom la ñu yàlla di wax ci alquran ne Seydina Nuuhin alayhi salaam bokk na ci li gënoon a fés ci lam doon dox jàngal nit ñi tuub ak dëkke jégglu fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara su ngeen ko defee yursili sama aleykum midrara bekkoor dana tàggoog yéen ba faw wa yumdilkum bi amwalin wa banin alal na gàññ ku takk soxna mën a jaboot kon boog njàmbat gi nit ñi jàmbat naan moom ba mu amee soxna ak léegi mën na fukki at te amagul njaboot nañ xool ba xam ak tuubam ak njéggaloom noonu demee digganteem ak boroomam waaye Seydina Huudin alayhi salaam it yàlla mi ngi nettali ne am na bis mu taxawal waa dëkk bépp waa tund wa wax lii wa yumdidkum bi amwaalin wa baniin wa yaj'al lakum jannaatin wa yaj'al lakum anhaara waaye Seydina Huudin alayhi salaam it waxoon na ko yaa qawmi istaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi su ko defee yursil samaa aleykum midraaran wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum wala tatawallaw mujrimin rik tuub leen te dëkk jégglu su ko defee yàlla wàcceel leen ay waame dotti waame yi ñu agsi di ñëw di ñoral ngeen di ko lekk muy rees
su boobaa it kattan gi ngeen amaku si néew la ngeen cay lekk dana leen dundal ku leen song ngeen daan ko waaye ñàkk a tuub ñàkk a jégglu nag suñu boroom day dugal nit ci baabul jarima day dugal nit ci yàlla limaale ko ci mujrimu ne yàlla ñu ci yàlla musal yawaddul mujrimu law yaftadi yàlla ñu yàlla musal ci loola Seydina Umar a ngi ni alayhi radiyallahu anhu am na bis bekkoor am nit ñi jàq lool te moo fa nekkoon yaakaar ja ndax moo doonoon amirul muminin nag tekkiwut buurub jullit yi li muy tekki mooy ki leen di jox ndigal lay tekki gannaaw bu yàlla yonent bi wéyee mu ne ay ca nañ dem def yi la yonent bi daa def sallallahu alayhi wa sallam woote ci penc ma ak julli salaatul istisqa ci sunna yu mag yi la bokk mook julli korite ak tabaski ak xusuuf ak kusuuf waaye ba mu sëlmalee weesuwu ca astaghfirullah na dem leen ñu ne ko loolu gàtt na di mu ne doy na sëkk na ko ñépp wax rek waaye fa saasa ndax def na leen majaadiix masdax mooy lenn ci biddiw yi nga xam ne moom la cedd yu jëkk ya daan wax ne mooy taw mu fekk leen ca lañ xam rek ne leen majaadiix yi majdax ba ngeen di wax majaadiix ya ay moroomam astaghfirullah mooy pusa wala ràbb nga koy bët ndox mi xel kon boog nañ tuub tey sàkk sarax tey baloon tey àq bii sëriñ bi digle woon ci ayu bis bi yàlla nangu na ñaan ka moom nag yàlla la doon ñaan yàlla nangu ñaan ka yàlla na gën a jëm kanam moo tax Seydina Ali radiyallahu anhu nee na woon balaa bu ngeen gis mu wàcc ci kaw suuf si bàkkaar a ko waral bàkkaar nag waxuñu di ko lim waaye bañ a fonk istighfar kese bàkkaar la ndax yàlla ni mu toll xel mënu koo xalaat waaye ku sañoon ku ne sa kër léeg-léeg mu nuyu si la léeg-léeg it mu wane ne mu won la ne la maa ngi sa kër xam naa li nga ma defal ci sa kër gi moo tax istighfar li muy wan suñu borom xam na lépp waaye sabab la ci ne ko yow kat xam naa ne li ma war sama diggante yow defuma ci dara maa ngi tuub di jéggalu su ko defee ku ne bu tuubalee suñu borom jéggalu moroomam yërmande suñu borom mën naa wàcc moo tax Sayyidina Ali ne woon balaa boo gis mu wàcc ci kaw suuf si bàkkaar a ko waral te bàkkaar nag tuub moo koy far ni ndox di faye sawara kon boog gannaaw suñu bàkkaar dafa bari liñ gàttañ lu suñu digganteeg suñu borom ne gàññ gàññaaral suñuy gaaf ne gàññ li fi sës rek mooy ñaan yàlla mu jéggal nu te wéy dañu dottil am ndox moo xam ne yàlla bu mu doon bàqub kenn ci noonu ku gis dëgg-dëgg gëm yàlla ak jaamu yàlla ci boppam ak ixlaas dafa mel ne boo gaaree woon ab biis bëgg ku ko am dugg ca dana yeex a fees waaye munkaraat it ne gàññ gàññaaral waaye julli mii nga xam ne moo ngi dajale fii moom nit ñi tegatuñ ko fa mu nekkoon dañu naan saa bu ñu ko mënee def ko rek bu ñu ko mënut bàyyi yàlla baax na yàlla ba mu baaxee yàgg na azaka it am na ñoo xam ne nay moo leen ko tey di génne ndax ak ñàkk lañ koy jàpp ci seen alal saa su nañu fàttali ko war naa am mbooloo moo xam ne mii dañuy wër réew mi ba bitim réew di wax nit ñi asaka mooy lan julli moom min nañ ko waaye asaka lañ xamagut dëgg-dëgg mooy lan ak lu muy jariñ am na ñooñ gëstu wane na ko ci na ñoom seen alal bu ñu ko mënta ñàkk génne asaka it bu dee mbay la dañ koy jaay duñ ko xottee ndobinu duñ ko jënde ordonnance waaye dañ ko fay teg di ko jëndale jur ga ripaas
wala boog ñenn ñi ña ko doon bay lañ koy jox te bokk yi koo xam ne yaa yor ab dundam bu faatoo yow lañ koy laaj waroo ko jox asaka lu yaatu la nag waaye seytaane ngi fi yaatu lool te taxul muy dëgg ba tey waaye it ëpplante ci alal it ku ne di won moroomam nu mu toll it mi ngi nag gàññ di romb say moroomi jaam di leen wan ne li ma am liggéeyee ma ko may wala ma leen ëpp pexe ma leen gën a muus mi ngi ne gàññ waaye tooñante gi ne suñu diggante it gàññ waaye kañaanante gi ak bañante gi ak dogante gi ak wanante gi gannaaw it mi ngi ne gàññ kon boog bu jamono demee ba àgg ci balaa taw faaw ñu daje ci pénc ma dajale ci pénc yi kenn ku nekk indi la man ñu tuub buñ ko dëkke woon jàmm rek ay am walaw anna ahla alqura amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakatin min alsamaai wal ard walakin kadabu fa axasnaahum bima kaanu yaksibuun am na beneen aaya bu muy wax daraba allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan yaatiha rizquha ragadan min kulli makaanin ab dëkk ngi woon nii boo xam ne lépp fa nekkoon ba fa lépp nekkee dañoo tàmbalee gutoon a mooy yàlla tàmbalee guñu woon a fàtte yàlla ci tuub mu naat lool ñépp wutali ko waaye bañ demee ba tàmbalee fëgg ay përëg naan lu ñu am ñoo ko wutal suñu bopp fa kafarat bi an'ami llahi fa adaqaha allahu libaas al-juu'i wal xawfi bima kaanu yasnaun yal nañu yàlla defal dégg ak topp te yàggalal ñu fi suñu kilifa yi nga xam ne suñ demee ba xam ne njàqare tiitaange jib na yëg gañ koy yëg sax lu baax la ndax bu ñu ko yëgee ba ne nañ torox loolu suñu boroom ñaan ko yàlla yàgg na leen caa sagal yàlla na gën a sax tañ bañ koo bàyyi ku dem xam na lam def mook yàlla ñoo xam yàlla sutural na ko na teggi tànkam bala ko laax di lakkaale koo xam ne bëggu sa lekk laax sax far waaye ku dem may sa ko tàmbali buñ génnee ci jumaa ji na jox loxo moroomam rek moo xam mu xam ko moo xam mu xamu ko ndax léeg-léeg nit tooñ ñëpp te yëgul ne tooñ na ñëpp ndax merom suñu borom bu doon wàcc du bàyyi kenn misaal mi bari na Seydina Musaa alayhi salaam laaj na ko yàlla waaye fa mu jeexee daal mooy lu tax nga rey ñëpp mu ne ko xawma ko tooñ ak ku tooñut ñoo bokk na ci kaw suuf si rek bokk na ci it buñ gisee ko tooñ duñ ko ne bàyyi li ngay def lu'ina alladina kafaru min bani israila ala lisaani daawuda wa isa bni maryama dalika bima asaw wa kanu ya'tadun